jaaxle jeex na. abonné daal diisul. doo fay dara bësal rek. bu ko defee lu ñëwati mën a caam. neexut a dégg de boo xësee ba ne yow la mënatoo gis lu ñaaw kenn. loolu nañ ci bàyyi xel. bàyyi nee na li gën a bon ci doomu aadama moom mooy mu topp di xool sikkaange jàmbur yi seen sikkaange yeeg seen ñaaw-ñaaw yeeg yu demee noonu. bàyyi nee na looloo gën a bon alors que yow yaa ngi fees dell ak sikkaange nit ñi xam nañ ko te waxuñu ko. balaa ngay sonn si sikkaange jàmbur doo xool sa bopp. am nga lu la doy te rafet njortu ci jaamu yàlla yi. nañ rafet njortu ci jaamu yàlla yi de. am na koo xam ne njëkkee na ko mais mujjeewu ko de. am na koo xam ni njëkkee na ko mais mujjeewu ko. Ibou Diouf nee na mbaal bi fees na ak ay qualité jën waaye du yëpp ay teeri nangaan. li mu wax jar naa déglu de. nekk ci yaa ngi ci géej gi di fay yu neex nga gis kenn koo xam ne day mel ni kuy lap nga koy ree wala nga am kii du dara kii du nangam yow génn goo géej gi di. ñun ñëpp ci situation boobu la ñu nekk. ku yeewu rek jéemal yee sa morom. kii du nangam yow génn goo géej gi di. ñun ñëpp ci situation boobu la ñu nekk. ku yeewu rek jéemal yee sa morom. laayee ko biir mais doo yàlla. laayeel biir. waaye laayee biir boo xam ne dafay ànd ak xas ak jëw. kii ni mu bonee kii ni mu nangamee. kii nangam kii ni mu yeesee kii du dara. yow ana ban effort nga def. loolu nañ ci bàyyi xel. nañuy ragal yàlla sunu digganteeg sunu morom. nañ ci bàyyi xel. bàyyi nee na mu'azziman li ahlihi jami'an la siyaman qassa. rafetal leen seen diggante. rafetal leen seen diggante. ñi nga xam ne nag dañ leen a xaasal ñooñu topp leen te déglu leen te bàyyi leen xel weg leen. xaas ñi ñu xaasal a tax du ko am ijaaza rek dañ la xaasal. ijaaza këyit la rek. xaas am na de. bu waxee fàttali la yàlla. bu jëfee fàttali la yàlla boo ko gisee fàttali ko yàlla. koo koy xaas ku mu nekkul ci yow nag dañ la koo jiiñ rek. kooku dañ koy topp dañ koy déglu. loolu jar na bàyyi xel. jaaxle jeex na. abonné daal diisul. doo fay dara bësal rek. bu ko defee lu ñëwati mën a caam.